koy laaj ci oustaz ba tey moom it nee na saw daf koy faral di gaar wala tur ndox ñaari bu demee tur ndox daal balaa pare day seetlu yàgg yàgg parce que bu toogee mën na toog ay 30 minutes am leneen lu ko dikkalaat loolee di ko dikkal nag jamono ji mu nekk ci bërëb boo xam ne dafa nekk ak ay nit des fois mu yàgg ci toilette bi sax bañ koy fëgg muy laajte loolu di ko dikkal noonu est-ce que bu génnee toilette bi bu ko ñëwalee day yàq njàppam wala day fóot yéreem wala day raxas rek loolu di ko dikkal daal lay laaj. waaw li koy ñëwal ci tuur ndox daal bu koy ñëwal li ëpp ci waxtu yi ñi ne 24 heures yi ñi ne déedéet waxtu julli ya su fekkee daal juróomi julli dana ko ci ñëwal ñett ya jëm ñeent ya su boobaa sopp nañ ci moom waxtu wu nekk balaa julli na ko jàppal waaye bu doon jàpp ba ci digg ba loolu dikkal ko tamit na continuer njàpp la yàquwut bu jàpp woon ba pare ba ne ma ngay julli loolu dikkal ko tamit na continuer dem julli ji bu kàbbaaroo ba nekk ci biir julli ga loolu dikkal ko tamit na continuer julli ga yàqatut ko yeneen a mën a yàq njàppam ya lu mel ni ngelawal ak laal jigéen ak génnee mafiyop ak yeneen ya waaye yooye di génn moom muy bawlu ba mënta yàqati njàppam ko comme feebar la moom daal na xam ne dafa feebar te mu dem faju ji te waxtu wu jot bala ko jullil na ko jàppal waaye nag du sañ a mën a boole mel ni njàpp gi ñaari julli bu fekkoon dafa jàppaloon timis bu paree na dem jàppali gexe même bu doon fay julli tamit dañoo bëgg bu jàppalee timis bu paree bu doon julli muy fay tamit day dem jàppalaat gexe waxtu wu jot daal ba la ko jullil foog mu jàpp loolu moom da ko ci bàyyi xel waaye bu doon jàpp ba ci biir loola gaar ko wala mu jàpp ba pare mu gaar ko wala mu jàpp ba dugg ci biir julli ga mu gaar ko tamit na continuer yàqut dara loolu moom mënta yàqati njàppam yàlla teggil na ko